wax ngir la ko dale ci Adama ba 313 yi ngeen di wax ci mursalina yi amul kenn ku ci wax ni yàllaa ma yonte néew ñëw du yow amu ci ñoom ñetti téeméeri fukk ak ñetti kenn ku ci ne ba nga ne ci saw xeet yàllaa ma dañu ngel ni yow yaay kan Seydina Limaamu nag yàlla moo ko jégle si sa tey nii naat nañu sëñ Ablaye waxati na nangam mooy borom ñaari yónni ku yi sosalu nu ko dara nag mi ngi teew nu ngi teew sosalu nu ko dara taawam bi ko wutu woon di Seydina Isa daan wax sama bàyyi sosalu nu ko dara lu ma wax moo ko waxoon bu leen defe ni danoo toog ba yàgg rek ñu ne yonente la moom moo waxal boppam ba mu taxawee ci beeñ bii nële booba gis ngeen néeg la ngeen di seen boobay toola fi ne boobay toola fi ne booba géej gi booba kon géej la bi bay laay ji ñuy géej gi nag mun fekk nañu fi bi nu yelwaan ay tooli papaay fii nuy xaw di sàcc ci papaay bi ci guddi gi fii bii nga xam ne ni wax na fi ne wax xaala annaa mursalun ni ko borom isaalu jaali tëgg na laay woo dama bëgg mun ñëpp nu daje rek sellal jaamu yàlla gi ndax nu mën a gaaw a dem àjjana loolu aayul mu ne na laqad asara sallallahu alayhi wa sallam yonent bi junjoon na dellu suuf ñaari yoonam ba yàlla tagga wax ba ci suuratu jumaat yi yonent bi alayhi salaam misaaloon na maanaam junjoon na ak dellu siwaatam ci beneen façon pour nag ñu mën koo dégg yàlla taggoo wax ba ci alxuraan ne ci suuratu jumaat wa aaxarina minhum lama yalaqu bii wa asisun ak ngi saalika fadlullah yuti man yasa wallahu kul fadlul azim bi ma mu di ñëwee yàlla ni ci saaru yi ak ñeneen ak keneen ñeneen danañu ñëw ànd ak keneen waaye kenn kee ñeneen dina ñëw ànd ak keneen waaye kenn kee moo tax bàyyi lay ne mën a démb mën a tey Sahihul Buxaari yu ne ak Muslim ak Abi Hurayrata nee na toog na noog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne saar yu wàcc Jibril di ko tari waaye bu ma agsi ci waa aaxirina minhum lamaa yalaqu bihim mu signalé moom yonent bi ne Aboubacar mu ne ko yaa Rasulullah mu ne ko ndax mën ngaa firi laaye bi mu ne ko déet mënumaa firi foo toog mu ne Ousmane ndax mën ngaa firi laaye bi mu ne ko mënumaa firi foo toog mu ne Omar ndax mën ngaa firi laaye bi mu ne ko mënumaa firi foo toog mu ne Aliou ndax mën ngaa firi laaye bi mu ne ko waaw ba toj ko tojaate ko mu ne ko firi ko mu ne ko ndekete yow dañu na laa jox ngay sunu première ndaw ndeke am nga feneen fooy wutuwaat di fa woti waat ci weneen yoon moo ko tax alquran wax ne wa aaxarina minhum lamaa yalaqu bii wa asisul akim waaye saalika def bii fadlullahi nga ne lal yàlla waaye yuuti dana ko jox nag ma ni saawu ko soob moo tax bàyyi laay ne ki yàlla na la xañ kan ëllëg moom la yàlla tet rek mu nga ñëw gëm si moom mu ne nag ndax li ci gën a am solo moo di dégg ngeen li ma wax bu ko kenn laam-laam le man sama wax du dama koy wax bu am solo ndax Mamadou Saxir daf maa ubbi loon benn buntu atubi ak xal ba ko amay nu ko tas la atubi ak xal ba ko amay nu ko tas la fala tafsir ayana su tajaba bi amrima diura xalbaka waaye yow sa xol dafa tëju am ay nu ko tax saa wala say bët dafa muuru falaa tax laa ba gisoo mel ni dañ ko misaal
naka li ñuy gisee ko gëma lan la mu ne ay yaa naa su tën na bëri moo tax saxiir ayu anas ak way yu ma jëkk way atubi ak xalbaka ak ayu anas liif googu ndax sa xol dafa tëju wala say bët dafa muuru bëgg soo waa ji góor gi pour mu leer ko mu ne kon nit ñi te na boo yeewu leen fu nu yeewu jëmm ni ci maadi yu mu laab mi leen woo ci seen wet liif boobu nag moom laa leen di firil ci bàyyi laay ngir ñetti liifaam ci naxwu istifhaam istixraar ixtixaar ak linkaar mu ngi mel ni ahsan li si baasa Allaahu rasulan dafa am liif buy xeebaate kii la nu yàlla yónni ne mooy yonent bi te Muhammadu ahsan li si baasa Allaahu rasulan mooy liif gi nga xam ni dafay xeebaate kii la nu yàlla yónni ñu naa kooku leen la moom la nu yàlla yónni mu ne ñu ne waaw génn liif gi nag mu ne liif ak taxriir la mooy fi yàlla naa alam nasra lakk sa daraka ndax yow rasulullah ubbilu moo la sa dënn ba woo daxa naa an kul si dakk ji ci sa biir sama njiyeef ëllëg si gii nga xam ne an xala saxaraaka mu ngi sa ginnaaw kooku mooy lif ak taxariir lif koy saxal nga xam ni loo puus du daanu du damm du jàng du lot woote bàyyi laay puus nañu ko tëj nañu ko kaso yóbbu nañu ko pini ko te boole koog lu ne jël na dugal nañu ko ci gore tëj ko ci biir kaso ba karaj benn waaye bu muus na leen kii bant yi ko gën a gëm nit ñi gindi leen loolu ñu dajj kaadal ba kas ca bunt ba ak i mool waaye dañoo xëy rek fekk bay lay di julli suba ci bunt kaso bi foofa la ñu naan waa an limaamu laysa bi insin kii kat du nit ñu ne ko kii kon kii du nit bàyyi laay kon yàlla na yonante bi alam nashrah laka sadraka ndax ubbi lu ma la sa dënn kooku mooy laaj ak saxal ubbi lu ma la sa dënn mooy koo xam ni alphabet sew lu ñu la defoo primaire defoo secondaire defoo université defoo licence defoo maîtrise defoo doctorat yooyu yëpp yonent bi defu ko te ñooñu jàng loolu ñëw di jàng si ci moom ñooñu jàngoon noonu dugg foofu ñëw di jàng si ci moom waaw kon nag man nangoo ca ne asana si baasana rasulan xeeb nañu ko waaye yàlla teg ko fi nga nangoo ci ne kon xeeb boogu mooy ba bàyyi lay ganee àdduna fii ci Alassane ak kumandooy nekk fii di dem tool fii ngeen samp foire bi moo doon toolam bu fa jógee ci géej gi léegi dugg digit waaw kooka kay bu ñëwee ne wax xaala anaa musalun dafay jaaxal nit ñi rek yor dimanche mu dal di génn xamula aaji boo daay lay jëkku kaa wax li mu jëkk wax mooy ka lay leene waaye ka lay leene kaay leen dikka leen jaalam ru lax samt imaamu lay ne ka lay leene ndax bu jógoon wax aaji boo daay lay di ñibbi waaye mu wax ci waxu wolof boobu muy bëgg wax ak yéen ngir wala xaat baas naa fi kulli ummatin rasulan moo tax mu ne kaay leen kalay ci lébu mooy kaay kajoora naa kaay waaye lébu kalay waay moo tax mu jëkk jóg ne kalay leen ne kaay leen dikka leen wax na ñetti la nga yëpp ba noppi nag
mu génn nag taxaw nag ne aji boo daaya la والجن إني رسول إليكم loolu lan la sa teg ñu ne ko limaamu xat na wax bi rëy na xat na mu ne sarxa sarxayaat yi mu ne da ngeen ne xat na ñu ne waaw mu ne penku dana fàq fekk si ma maa ngi fi ci saw ndax amul waaye fa kullu xawlin lahu dalil wax dafay am tegtal kenn ku ne bëgg nga sa kër nekk fii waaye di tontu leen mu ne da ngeen ne la di li ma wax ma ne penku danañu fàq dëggal si que ñoo xam ñëw gëm wala ñu xaw ñëw tedd si rek moo xam ñëw gëm moo xam ñëw tedd si waaye incha allah bu soobee ma borom picc ya suñu borom suñu ne seen pepp fii jaam yàlla lépp dañuy fi far loolu la borom tiraay bi waxoon ndax amul. ndax amul. mu bëgg na kon ngeen tegal ci si koro boppam yi ba mu riir tuuti sëriñ bi tëj.